nañ rek def jaloore bu am solo balaa loolu papa ñu ngi leen nuyu. maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di sant yàlla julli ci yoon ci yàlla Muhammad di wax alhamdulilahi rabil alamina alhamdulilahi rabil alamina ndax wuti am loolu du ngóora waaye mbaaxu sunu borom la kon bu yàlla dogalee tey sunu doom rëg-rëg yàlla dogal mu am combat bu toll ni bi mu am démb international yàlla dogal àdduna bépp taxaw di ko déglu di ko xaar di ko ñaanal mu yëkkati raaya bi nga xamante ni si tey mooy sunu symbole di vert jaune rouge dem représenter Sénégal am ndam lu toll nii bala ñoo wax dara wala ñuy wax lenn encore une fois dañ koy féliciter mais di ko ñaanal di wax ni ndam li yàlla na ko jik ci barki Seydil Hadji Malick ndax man mii di ko ñaanal su ma ko ñaanalee war naa ko koo ñaanal yére bi ma sol nii Reug Reug moo ko jënd ca Dubaay ma fekk ko këram mu ne ma papa ma ne ko mu ne ma sama papa lu ma ko doon defal tey dinaa la defal lu ko raw ndax am yow la ñu am ñu ànd man ak moom ak Mbayang Loum ak Lamine Luc TV ak Jamaïcain ñu ànd dem ci marché bi mu jëndal ma saak boo xamante ne lam ma ca defal keroog ci wàllu sërica lu kawe sama njortu la moo tax nit bala ngaa wax ci moom da ngay bàyyi ba dem këram wala nga seeti ko wala ngeen séq ngay door a seede ci moom wama sayib naa ilaa bi ma alim naa nit boo dee seede ci moom na nga seede ci moom la mu xam waaye barki Seydil Hadji Malick man xamoon naa ne ci kattanu yàlla ndam lii Reug Reug dana ko am ndax xolam moo tax. tey bi démb avant combat bi nan nga dundee avant combat bi ndax avant combat bi su ma juumul tey ñun sénégalais yi man mi la yow pression bi ma nekkoon démb mënu ma nelaw tey ak yow ni mu leen jegee ni mu nekkee sa doom ni mu nekkee sa xarit yow lan nga war a mën dundee. bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg man reeru ma démb non man reeru ma Pala Diop reerul démb yaa ngi dégg Lamine Luc TV reerul démb waa Caaroy gi reeruñu waa Ndakaaru reeruñu Ama Baldé adversaire am sax reerul ndax moo jëkk a def vidéo Aba no stress réerul Ketchup amul kenn ku des sëñ Mbay ñëpp laa la wax nii monde entier buzz non mënuñoo reer démb xamul tax mënuñoo reer démb dañu am benn raaya boo xamante ni dañ ko doon jëli ci kenn koy jëli moo garaaw champion du monde presque am 6 KO ak presque 10 victoire yoo nga xamante ni si musul daanu ñun africain ñu dugg biir Europe ñëw affronté ko jël ci moom raaya bi nu jël ci moom sëñ bi damaa wax ni ku gërëmul yàlla doo gërëm nit kon jërëjëf Reug Reug ndax fee mu nekk ci Dubaay soo ko fa fekkee barki Seydil Hadji Malick da nga xam ni liggéey rek moo ko fa bàyyi waaye liggéey rek moo ko fa yóbbu waaye ndamu Sénégal rek moo ko fa bàyyi waaw. jërëjëf papa loolu rafet na ndeysaan papa loolu rafet na loolu yéene la doomam la nekk xaritam kon sooy su ko seedee lii tey si xolam la ko tibbee rafet na di la santaat bu baax di si gërëm parce que reconnaissance dafa am solo si doomu aadama te tey loolu nga def ko si ñun ñëpp waaw ñu ngi lay santaat bu baax si loolu tamit di la si gërëm tey boo amee loo koy yóbbante tey dernier message loo koy non dernier message bi li ma koy wax mooy njeexaat foofu rek doom delloo fa sab loxo maanaam li mu defoon ba am loolu bu ko bàyyi jig na ko di ci félicité Mbayang Loum jigadiwu ko man ak moom ak Mbayang Loum ak Lamine Luc TV ak ki nga xam mooy Jamaïcain ñoo àndoon mais yéen gërëm naa leen sant naa leen seen liggéey rafet na may ñaan ci dooley Seydil Hadji Malick balaa déwén chaîne bi yàlla na ko àdduna bépp dégg ba nga laaj ma leneen. amiin loolu balaa loolu papa tamit duñ ñëw fii ba ñu fi jógee ba ñëw te laaj ñu la ci journée jàmbaar bi le 24 novembre si diggante Siteu Modou Lo. encore une fois di amati contentement bu mbég ci li nga ma laaj ak mbégte ndax ki nga xamante ne mooy jàmbaar production di Mansour Ba macha allahu taala day jàmbaar la. nit la koo xamante ni si nit ku gëm boppam la waaye nag kan mooy sama baay Père Ba kan mooy Père Ba di doomu réew mi lépp lu mu jëlee bitim réew ci réew mi la ko bàyyi waaye lu mu liggéey ci réew mi la ko bàyyi waat kon bu yàlla dogalee loolu am mu tëgg diggante ki nga xam mooy Modou Lo ak Siteu tëgg na combat boo xamante ni du ma ni combat dàq na ko de waaye combat bu koy gën a am ambiance ëpp ko bëre ëpp ko xeex ci saison bi du am ñu bari nag dañ ci am benn genre arrière pensée mais loolu erreur la mbaa xam nga ni Modou Lo ku ko joxoon Petit Lo doomam Petit Lo nga signé ko ak moom xolal bu at bi ciblé bu ko mënee rendi ci terrain bi la koy rayee non dadul nitu caaxaan du nit koy foowee xam na fi mu jóge mais xam na fi mu ëgg si li mu am nii xam na la ko may ngeen yaakaar ni Siteu
mi nga xamante ni nee naa la ñu baal ma barki Serigne Babacar Sy Malick mën naa leen ne daanaka may meeru jàmm gën parce que li may wax dama ca teg sama bët 30 moto Jakarta ñu naa déet waay pompe yii nga xamante ni si tey bu inondation amee Siteu moo koy monté jàmm gën kenn du am problème boole ko ku mu tali dimbali la ñi nga xamante ni ñooy moromam lu mu ci man def ko pour yanu la yóbbu la États-Unis nga yaakaar ni. korité mu jënd mu korité mu woon nit ñi jënd xaral nag bu bëri na nañ ko def yàpp séddale ko ñëpp. waa dooma bàyyi ci ñi nga xamante ni si tey yàlla dafa dogal seen loxo jotul seen gannaaw ñeewuñu borom nag bi ndax ndawal la rek bu ñu ndawaloo ñu ndawalu kon loolu Siteu buñ ko joxee Modou Lo mu nekk ci yoon ngeen yaakaar ni Siteu day ñëw di foowe combat bi wala Siteu daa ñëw pour daanu barki Seydil Hadji Malick ku ko defee nax nga sa bopp moo tax combat la boo xamante ni combat jihaat la te lu na mën naa am yuuxu nag mën naa jibe fu ko foogewul lu garaaw laa lay wax nii yuuxu mën naa jibe fu ko foogewul Birahim 2 nees fii ci stade Demba Diop nees dafa taxaw Birahim taxaw ñu ne non tey Birahim day xaru parce que li mu def nii teg ko fenn ndax nees a ko ëpp poids moo ko sut moo ko guy moo ko long kii bu at bi sifflé baat ak tontu lay doon te dëgg la bi at bi sifflé baat ak tontu lay doon Birahim de ñëw dëggal boppam at bi sifflé ñu ni léew daf ko yër rek rocceeku làmb ja jeex yaa ngi toog maa ngi lamsaar maa ngi woon si cimmukaayu nees jeex na kon nga xam ni dernière décision yàlla sunu borom moo ko yor lu ne mën naa am waaye di féliciter Mansour Ba di féliciter Père Ba di ko ñaanal mu yàgg fi gis nañ ñi muy liggéeyal Sénégal barki Seydil Hadji Malick maa ngi ñaan ci dara yonent bi papa bu la kenn yërëm gis nañ sa liggéey gis nañ éducation bi nga teg ci kanamu xale yi waaye may gërëm kenn rek sama àdduna muy taalibi Serigne Saliou bi kooku yóbbuwoon Père Mbow Dubaay loolu neex na leen parce que aw askan boo terale kenn terale nga ñëpp man maay seen baay te loolu mu def noonu amul benn présentateur boo xamante ne danga may dëpp micro te doo ma laaj kan moo la yóbbuwoon Dubaay te defaluma ko dara musuma koo jox loxo xëyaluma ko gontaluma ko muy taalibe Serigne Saliou kon kooku bu def loolu yàlla moo tax mu koy def maa ngi koy ñaanal yàlla sunu borom lépp lu mu man ren bu déwénee yàlla man lu ko raw di nuyu sëñ Mbaye bu Lutte TV liggéeyam rafet na grand micro central bi mu ñëwee ci làmb ji jëkkul ci làmb ji waaye bi mu dikkee bi nga xamante ni yàlla dogal na dëggal na boppam ñu yëkkati micro central bi jox ko moom li mu jëkk a def mooy dafa partagé man fii laay toog ci kaw tribune bi mooy jékki-jékki ni ma Père Mbow ma ne ko xam ne ma kaay wax loolu ku soxor doo ko wax kon ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm kontaan naa ci yéen yàlla nañ àgg ci bés ba ci jàmm que le meilleur gagne merci. Père Mbow la ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm borom baax la doyen la si kii bi ku ko dékk micro. maa ngi lay ziar xam nga man tey jii Père Mbow li ko ci jiguma ci Père Mbow mën naa def pronostic parce que mbër yëpp bari na ñoo xam ñii seen baay la ñii seen di yaay la mais man mi yor micro central am na loo xam doo ko mën xanaa ma def annonce yi rek li ma bëgg a annoncé mooy Forza ak général Malika taxaw na moo war a nekk avant spécial le 1er janvier ci théâtre Daouda Fall ak ki nga xam ne mooy ama neex ñu war a bëri spécial bi ci diggante bu Reug Reug ak Boy Niang Makan Mbeng war naa dem 1er décembre fi nga xam mooy Côte d'Ivoire ñu war a def seen premier face to face mooy Ada Fass ak ki nga xam mooy Lac de Guiers ca Côte d'Ivoire lañ koy defee ca MMA ba waaw le 1er janvier mu ngi noonu bi ci topp ñu jëm suba Assane Ndiaye woonu ci diggante Mbaye Guy gi ak ki nga xam ne mooy Moussa Ndoye waaye ba léegi le 24 ku ne xam na ni nag mooy combat du siècle di combat royal combat bi lëmbe adduna waaye combat bi yëmbal réew mi combat bi nga xam ne boobu ba léegi yow tax na toogoo sa cameraman toogul muy diggante Siteu ak ki nga xam ne macha allah mooy Modou Lo ñu ñaan yàlla ci barke yonent bi macha allah Mansour Ba yàlla defal ko ci ndam réussite totale maa ngi nuyu Père Mbow bu baax di la nuyu di la jox sa wàccaay jërëjëf.